Wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ñu si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof Njaay waxat. te nit ñi dañoo yàq seeni wax bay wax la leen neex ba dem ba naan sax doomi jiitle du doom mën na leen da ngeen yàq wax ji doomi jiitle kay doom la xanaa doomi jiitle da dul doon waaye doomi jiitle kay doom la ndax ñaare nga dem benn kër fekk fa doomi jiitle mu fay nas di fa notti te doom dafa sosoo defu ko te jigéen ñu ne soppal te bul wóolu mën na leen góor it soppal te bul wóolu ndax jigéen lépp lu mu def ban ko si xalab moo góor ñoo ko ànd def te nit ñi yàq nañ wax ji bay tëb di naan doom ju amul baay du ma ko jël du ma yor doom ju amul baay mën na leen wax ji kay da ngeen koo yàq doom ju amul baay amul doom ju xamul kuy baayam kay moom moo am. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen li jox dox daje ba suba ak jàmm.